bokkee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di siyaar bu baax ci bisu màggal bi nga xam ne tey noo ngi fii ci Touba Ndioum Lambaye ci bisu màggalu Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane mi nga xam ne dafa jaayante woon ngir àndeek Serigne Touba te teeñ tanoor ne ko du am te mu ne dana am ba mu ne du amit te ba teeñ tanoor ne du am te sëñ Babacar Ndiaye Thiargane ànd ak mbokkam ya di sëriñ Aliou Diouf Lambaye ak sëriñ Mor Mané Mbaye ñu def yoor ba ñu defan ci Lambaye ba li ñu bëggan am te la teeñ tanoor amut mu nekk fi liggéeyal fi yàlla ak yonent wi sëriñ Touba ak taalibe yi ba wuyu ji sunu boroom muy juróomi fan ci weeru korite loolee la ñuy màggal tey jii njuum gii nekk nag di njuum Lambaye am ci cër bu mag ndax seen maam ju tedd ja dafa toppoon Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane ba ànd ak moom dem ci Serigne Touba fu sori wax nañ ne dem naa moom ba dëkk ba fa nga xam ne mooy xomaag moo taxit moo nekk nii ci buntu dëkk bi ñu def ko fi denc ko fi bis boobu nag saa bu jotee njuum Lambaye gii day def sant Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane ci biir dëkk bi te Serigne Khadim Gueye di ko jàng tey jii nag ñu nekk ci sëti Serigne Mbaye Ndiaye moo mais nga xam ne daa toppan Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane ñu ànd ak ñoom ñëw fii ci fi nga xam ne mooy seen makkaan ñu ñëw fi di fi waxtaan ànd ak monsieur le maire Pape Momar Ngom président parti Jooyanti Sénégal mu ñëw ci màggal gi siyaare kilifa yu baax yi nga xam ne yëpp siyaare nañ leen ba noppi door a del si fii nag ci kër gi nga xam ne mooy kër gi nga xam ne Serigne Dame Ndiaye mu baax mi moo fi wuutu waajuram wu tedd wa yàlla na fi yàgg ak rakkam yi mu fi bokkal ci barke Serigne Touba. Monsieur le maire nag ànd naak forte de délégation ndax mag ak ndaw góor ak jigéen ñoom ñëpp ñu ngi nii ànd ci ginnaawam di jëf-jëf ju rafet ndax keroog waykat bi kat dafa wax ne keroog la teeñ tanoor kalaame cheikh Bawal ngir bëgg a fay lislaami jarbaat ba moo jébbal woon dem tuubi ndeyam di jooy mu naa ko tuubi ruubi Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Mané Serigne Aliou Diouf Lambaye ñi lee ko daane keroog da leen a boole sol ci wuur mbal ñuy kenn noofar ba ca gay dar mbal muy bucc ay gubar di feeñal dàmm di boole dóor ak yow amul far jàmm te naa baleen Cheikh Bamba mbaama rendi murit yi yëpp keroog teeña nga naan ba mandi murit inaa ko Bamba nos noro yi yow ma alastu yow faral tey noyi Serigne Momar Mané ko tontu booba ne ko da ngay kàcc dañuy dem Touba fulli la tey tikki sa ndomboog tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk dag yéene tisir penc ma dal di jaxasoo murit yi xaacu mbër ma dal di laxasu murit yi ñëw Touba xibaar ko Bamba mu ne ñaan leen ko tas naa jal ba boobee it ñu tikki ndomboog tànkam sànniwuñu ndomba ga dañu koo téye ba tey kenn ci njobooti Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane wala ci ay taalibeem yor nga loo xam ne moo ëpp doole la teeñ tanoor yoroon loolee tawféexu laa di la kon suñu demee ba ci bis boobu nu ñëw def li ñu war a def ñëw fii nag ci fi nga xam ne mooy barab bi nga xam ne chef de cabinet di Mbaye Ndiaye moo yore liggéey bii nu am waxtaan yu ñu bëgg a waxtaanee ak yéen rek ndax wolof daf ne añaan baaxut ci loolu nag ci leen bëgg a waxtaan ci mbirum kañaan dama leen di wax benn xiise boo xam ne añaan da koo def te añaan amut solo nga xam ne daw kañaan baax na benn waay sunu boroom dafa def mu añaan ba silmaxa doomi baay jëna xol ba rafet a rafet ba mu ñaan sunu boroom ne damay silmaxa dal di silmaxa kera bi mag ji déggee ne rakk ji silmaxa na pecc la yendoo ca kër ga ne ndokk sama rakk ji silmaxa na ni man waaw góore yàlla yow mi ko silmaxaal rakk ji ñëw ne ko mag sama mu ne ko lu mu doon mu ne ko damaa bëggan jéeg dangaa silmaxa ma silmaxa nu dem wëri réew mi wuti lu ñu am indi ko ci kër gi mu ne ko sunu demee de lu ci dib xaalis maa ko yor lu diis nag nga yenu ko mu ne ko man kay nañu dem ñu ànd nag di wër añaan bi ak boroom xol bu rafet bi ànd dem bi ñu demee di wër weer yu bari ba noppi la ñuy def ñu jaay lañu attanut la ñu attan rakk ji yenu ko mag ji jiitu moom añaan bi moo jiitu waaye day dox ba yàgg mu joggi genn mbiib
ba mbiib ga mbiibee benn bët ba xool moom kañaan ba waaye ba bët ba xoolee mu for mbiib gi bësaat ko beneen ba xool mu daal di ne rakk ji man dey sama ñaari bët yépp xool na mu ne ko waaye mag sama waxal jàmm mu ne ko maa ngi xool mu ne ko yenni ma bi mu ko yennee muy xalangu mu naa ko yow looy def nii mu ne ko damaa sant yàlla maa nga àjjana jeeg sama mag ju baax ji xool na bëtam yii man yàlla desee la tuma dara sama xol sedd na jërëjëfe yàlla mu ne ko am mbiib gi bësal bi rakk ji fabee mbiib bi bës ko benn bët bi xool kañaan ga ñëw mu nungu ko ne ko da ngaa gëmën bët weer yi ngaa gëmën say bët at yi yëpp jeex xool nga benn nag doy na mu ne ko man su ma xoolutan rek sax doy na ñu ànd nag di ñibbisi bay jub dëkk bi kañaan bi añaan bi xol bi sedd ci daraja ji mu ëpp rakk ji bay fecc ak a tàccuwaat mbiib ga mu ne mbiib benn bët ba gëmm mu defe ne su ko bësaatee beneen ba xool mu bës mbiib gi mu ne mbiib benn bët ba gëmmaat mu dellu ci cilmaxa mu ne gees rakk ji nag ne ko am bësal mbiib gi ndax benn bi nga dese woon nga xool ko rakk ji nag ne ko mag sama kon baax na benn bi naa ko yor di ci xapp-xappal nu di ci lijjanti lu ñu def ko loolu mooy kañaan loolu nag dalut meer dalut ñii mu àndal ndax kenn ku ne xam na ne fii mu nekk guddi na ci suba ba tey ñi xëy na dem ca feetu fa nga xam ne mooy feetu indépendance ga nga xam ne tey muy le 4 avril waaye teewut mbooloo mi ñii jiitu si fii di siyaare dëkk bi ñii di saafonte gan ñi ànd kooku mbay ak ma njaay ak waa kër gi yëpp ba ñu ñëw ñu ànd dem siyaare kilifaayu diine yi ki fi neel ay magam nekkal fi ay rakkam di sëriñ Amdi Njaay moom sëriñ Cheikh Ndeela ñu dem siyaare ko nga xam ne moo fi neel sëñ Mbay Mareem yàlla na leen fi sunu borom doole yàggal moo fi neel sëriñ Mor Joom Njaay moo fi neel ay rakkam kon loolu tawféexul aadi la loolee nag la ñu ñëw di ñaan ci baax ak sëñ Tuubaa barki Cheikh Babacar Njaay Cergaan fu mu toll fu ne yàlla na ko yàlla yokk ba lépp loo xam ne mi ngi koy sumb sunu borom defal ko ndax amoon nañu ay jafe-jafe yoo xam ne ci wàllu ndox la foofu laay tëb rek jëkk fee dal ndax kenn ku ne xam na ne forage bi lee mu def fi fanweeri at yu manqué tuuti wala mu mat ko ndax ndox mi neexutan wéradi yi macha allah jigéen ñi am ci nga xam ne dañuy toll ci ay diggante ndox mi baaxut ci ñoom yàlla def na nag bi monsieur le maire toogee yàlla baaxe ko ba mu am moom ñi mu àndal ay lijjanti ak xolam bu yaa ba tey jii commune Ngogam ñu ngi dund ndox mu neex mi nga xam ne moom la ko suñu nawle yi nga xam ne wëre di ko dunde loolu tey ku naan ca ndox mu neex moomee boo amee robinet ci sa kër naan nga ca te loolu yaakaar naa ne tey bu doon 100% ci dëkk yi ñàkk ndox amut ci commune bi bu dee 100% ci ñi am courant yooyu dëkk yi ñi ci ñàkk courant damay bañ ne ñëpp am na waaye ñu néew ñoo ko ci war a ñàkk bu ñëpp amutit ñu néew lay doon bu loolu wëyee monsieur le maire lu mu war a def ci lu baax mënuma ko fii lim fii ba suba waaye maa gis moo def loo xam ne wax dëgg yàlla ndax fourniture ci école français yi rek lañ ko xamee woon waaye moom de def na ko ci école ci daara yi nga xam ne ñooy daara yi nekk ci commune bi ba jàll ci yeneen daara yoo xam ne nekkul ci commune bi ndax nun ñii yóbbu nañu ay fourniture ci daara yoo xam ne commune bu Lambaye lañu yóbbu xéwal yooyu mu ay xéwal yu mu jox daara yi keroog wax dëgg yàlla dama koy wax ci rajo waaye maag sëñ Abdou Khader Fall nun ñii ak bu ma juumul ak sëñ Jibi Ndiaye ca yoon woowee la ñu ànd def liggéey booba kon monsieur le maire gàccaa ngaalama waaye ñii it mu ne su leen a fayal dañoo doylu ndax nit ki dafay doylu dafa amoon benn waay boo xam ne sunu borom da koo mayan alal ju dul jeex waaye doyluwut bay ñaan sunu borom ne ko dama bëgg nga dimbali ma maa ngee ki étage maa ngee ki oto maa ngee ki million waaye nag doyuma bind leetar sunu borom jaarele ko poste directeur ba gis ko def ci 10 000 mu ñëw ba néegam teppi leetar ba daal di ne man de yàlla boo ko ñaanee nenan boo ko ñaanee su la mayee boo santee ma dolli kon nag naa ko sant xaw ma nag lu ma koy sante waaye naa ko feccal ba ñaq fecc ba noppi ne ko nag soo may dolli bu ko jaarele poste ndax ay sàcc lañu
xoolal li poste di daj ci ba weef amut wari amut Orange Money amut poste rek moo fi daa nekk di jàllale diggante réew ak réew xaalis bu bari te kenn du ci am loo ci kii waaye mu daal di añale loolu poste mais bi ko directeur bi gisatee ci mbaaxam dafa fabaat 20 junni defaat ci ambuloo jox ko yónnee ko bi mu ci jotee ba teppiku dane xam naa bu jaaree poste yi di vérifié ne ko ñu wàññi ko lépp mi ngi tuumaal poste daal di laaj mel na maag nag lu dàq jur ñu ne ko ay ganaar waa ji daa doylu wut jënd lépp ay ganaar def ko poulailler juróom-ñaari at poulailler yu rëy sërëxewu ci màggalu ci gàmmuwu ci defu ci lu baax woppas ndee jaare leen ndax xam ngeen ne woppas ginaar daa gaaw ci ginaar jaare ko ginnaaw ni fuuf poulailler ba mu des seen cuuj mu xëy nag di wër si poulailler bi fekk cuuj si waddi lépp dee yëpp dee mu ne Allaahu akbar lii de yàlla rek moo ko mën waaye lii de moom bindeef nag wax dëgg yàlla defu koy defab yàlla la cuuj ba doon a tëng ci saase daal di nen mu gaawtu for nen ba nen bi rëcc di or mu daal di def ci poosam ci suba sa muy wax la mu waxaatan nen ginaar ga nen mu rëcc di jamaa waaye ñetteel bi fan ba ci ñàkk doylu ko mu jële paaka këram ne damay dikk xam naa ne mën naa nenal diw wala mu nenal diw damay jàpp ginaar gi rey ko fees ko jël nen ye yëpp dem denc ko ci kër ga balaa nenal kenn loolu dalul monsieur le maire dalul ñi mu ànd nit ñu doyloo lañu waaye doyloo googu yal na ko yàlla Sëriñ Tuubaa defal tawfeex sant nañu leen nag nun ñii di ay mag ndax lii ngeen dikk nekk ci ginnaawam te kenn ku nekk bëgg a def loo xam ne tey jii ak jàpp la goo xam ne day jàppale commune bi jàppale Sénégal ba ñu teg ko ci loxoom yéen ñëpp kenn ku ne xam na ne am nga xol booba ndax benn rek ci li ma leen koy wax ci li ma leen ciy wax ci jenn doomi dëkk bi joo xam ne kenn ku ne xam na ne ab dëkk mburu baax na ci oto yi dadaa horaire boo séenaa saakuy mburu yi day cooke ca kaw bu ronee garab sax mën nañ koo fël te yàlla def na benn doomu pooleeg jàpp na am benn fuur indi ko ci commune bi ci centrale bi def ko fa muy taalibe Daaru Salaam di Abdou Ndong ñu di ko wax Kuuta ak leneen yoo xam ne ñooñu ñu ngi koy def gis nga tool bii ñu nga xam ne ci commune bi la bokk te doomi commune bi def ko di chef de cabinet bi nga xam ne leen lu ne tool yooyu ñu bari ñu ngi koy wut kon noo ngi ñaan yal na yàlla doole tawfeex may ñaanal nag Serigne Ibrahima Faye mi nga xam ne mooy chargé de communication yàlla doole ko tawfeex ndax sunu doom la te lii mooy wax tey jii bu ñu ko doon wax ci wàllu nasaraan moom mi moo ma koy waxal kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nu gën a am pas-pas ndax xar yu jëkk yi ngeen daa gis day xas lu mel nii rek toog ba guddi ñu dem ci déeg ne nangam nu ñu koy defee ñu waxtaan kenn ku nekk ne bu bis baa de man sama alal du ko fekke sama bakkan du ko fekke saaw fas du ko fekke loolu daa indi xare te yéen it ci loolu ngeen nekk ndax kenn ku ne xam ne ne aar bii guddi na ci soxna yii nga xam ne dañoo toog di nga xam ne ñu ngi toujours ci ginnaaw monsieur le maire waaye yàlla miy fay yàlla na leen fay ndax koo dégg mu ne su ma doon góor daal soxna soo dégg mu naa su ma doon góor danaa def nangam bu doon góor it du ko def kon yàlla na leen yàlla dollee taxawu ci barke Serigne Touba sant nañu bu baax a baax lu nu bëgg a wax danañ ko xiib mais na ngeen topp ñaari xiisa yooyu ci añaan ak doylu te yàlla def loolee dara dalu leen ci su ngeen añaanan du ngeen jóg topp ko su ngeen doylu wutan du ngeen jóg topp ko ndax kenn ku ne wutut ci moom loo yóbbu sa kër kenn ku ne lu defar commune bi lu ko jàppale ba li muy yóotu sunu boroom man ko ndax nit ki bu fekkee ne daa jóg ci daara boo ca génnee dangaa war a dem ci jàkka doon imam ay ñeenti jàkka yoo xam ne ay jumaa la yoo xam ne tabax nañ ko fi ci bi mu fi toogeeg léegi ajjuma jële ñu génn rek la ñu inauguré jàkka ji ci seew yal na yàlla doole tawfeex doole taysir defal nu paju aajo ak mbir mu jub ci barkeb yesir lana jami ama yanfahuna wa kufana jami ma yaduruna yesir lana jami ama qaddasura faddalal wa jumnata saqira aslil umuri umurul sahbi suma umuru muslimina rabbi aati rasulillahi ma lam yakuni wala yakun abadan li mumkini barke borom Touba ndimbalal sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér ci barke maam Cheikh Ibra Fall barke Cheikh Ibra Faati jërë ngeen jëf.
Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Mané Serigne Aliou Diouf Lambaye ñu ne ko daan Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Mané Mbaye Cheikh Aliou Diouf Lambaye ñu ne ko daan illallah fala yo illallah illallah fala ya illallah illallah fala yo illallah fala yo illallah fala illallah illallah fala illallah fala yo illallah ay la xasaay keroog da leeno ci pintum Lambaay naa leen tàggale ay la xasaay keroog da Mbaye Ndiaye après waa maire mu ñaan mu def waaw toogal ci biir du yàgg nga toog ci nit ñi pour nit ñi waaw illallah faal ilaha illallah ya wa faalo ilaha illallah faalo ilaha illallah ya wa faalo ilaha illallah ilaha illallah ya wa ma ne kata ko kata waaw wax ci na gàtt mashallah ci pintum Lambaay naa leen tàggale ay la xasaay keroog da leeno ci pintum Lambaay naa leen tàggale ay la xasaay keroog da leena boole sol ci wumbal kenn loo far ba jaabe dërbër ñu ngi leen di nuyu bu baax Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Mané Serigne Aliou Diouf Lambaye ñu ne ko daan Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Mané Mbaye Cheikh Aliou Diouf Lambaye ñu ne ko daan keroog da leenoo ci pintum Lambaye naa leen tàggale ay la xasaay keroog da leenoo ci pintum Lambaay naa leen tàggale ay la xasaay keroog da leena boole sol ci wumbal ñi kenn loo far ba jaagay dërbër Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Mané Serigne Aliou Diouf Lambaye ñu ne ko daan Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Mané Mbaye Cheikh Aliou Diouf Lambaye ñu ne ko daan keroog da leenoo ci pintum Lambaay naa leen tàggale ay la xasaay keroog da leenoo ci pintum Lambaay naa leen tàggale ay la xasaay keroog da leena boole sol ci wu. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu mbokk yëpp leen nuyu ku ci ne turam ak santam di wax ci ay kàddu rek kàddu mbégte ak kàddu sant bu baax a baax wala Mbaye Ndiaye nekk tey jii di Touba Ndioub ñuy màggalu Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane en tant que chef de cabinet maire yàlla def ñu aye tey ci màggal gi comme ni ñu ko defoon ci avant première bi rek ñu koy mottali tey jii ak mbégte ndax kere waxoon naa ko ma ne ñun suñu yàlla dimbalee ban am occasion liggéeyal Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane dañ ci santaat yàlla bu baax a baax a baax kon suñu yàlla kàttanalee ban def nettoyage bi ñu doon def di seetal di xool renforcer courant bi en tant que autorité yàlla suñu borom sottal loolu ba tey jii ñu dem ci fin bi nga xamante ne ñu ngi ci guddi gi te guddi gaa ngi sori kon ñu ngi ci santaat yàlla bu baax di ci santit population bi nga xam ne ko àndal di ci sant mag ñi baax ñi nga xamante ne seen mbay moom la àndalan liggéey bi tey ba mën koo fekk di ko jëriñoo kon dañ ci am tawfeex bu baax a baax di ci soññaan ñëpp ñu ànd ci liggéey li ma ko waxoon kere nag mooy en tant que chef de cabinet di santaat yàlla bi nu maire may occasion bi nga xamante ni tey mën nañoo am doole pour liggéeyal sunu askan liggéeyal Cheikh Babacar kon moom lañ koy sante bu baax a baax ni ko kilifa yi defee ci cérémonie bi ni ko defee ci baas yi daanaka li liñ jaroon a wax lépp wax nañ ko jaroon def lépp def nañ ko xañ na dafa mënta ñàkk rek suñu la joxee cër ne la nga àggale mënoo bañ a fexe àggale mais lépp yaakaar naa ne mat na
parce que depuis semaine bi yëpp ñu ngi ci activités yi lu ñu ci war a def rek incha allah def nañ ko ci maire lu mu war a taxaw na ko askanu Bawal laa mën a wax parce que Njuum la ak Mexey ak Mayel ñoo koy màggal te wax dëgg si yàlla lépp fépp loxoom dem na fa taxawaayam leer na ñëpp kon loolu dañ koy gën a jooy rek ci moom di soññaat nit ñi ñu xamante ne lii rek mooy àdduna nit moom liñ koy doyee mooy njariñ kon suñu yàlla dimbali ba moom li mu am mu mën a fexe loo xamante ne nii vraiment kenn sollicité wu ko ci mu xam ne lii la population bi soxla occasion boobu li ko may mooy jegeñ population parce que dafa am solo autorité bu ne ngay jegeñ si population di xam lan man soxla parce que tey li ko kilifa yi waxee rek bi ñu demee fële li ñu defal yombul parce que mën na noo toog ne lii jafe-jafe la ñëpp tënk ci ñëpp wax ci ñu soog koo def su keroogee d'accord def nga ko mais lii dafa def li ko war mooy xool na le lii jafe-jafe la ndax tey suñ xëyee di màggal bi ku toll ni Cheikh Babacar tey nga xool foo romb gis ay mbalit gis leneen ak leneen kon loolu vraiment dafa day xaw a doy waar parce que li gën mooy ñu aménager dëkk bi jëmmal bis bi ñu xam ne bis bi ku romb sax di nga xam ne kat fii lan moo fi xew ñu leen lay préparer dafa am solo rawat na tey fii ñu romb nga xamante ne nii di samedi ñu ngi doon seetal fii talaata di seex si seen Babacar Ndiaye mi nga xamante ne nii kii seen mbay gërëmoon la nga xam ne ñun moo doon sunu cër seen mbay Thiergane bi ñu xëyee danoo dem nañ ko defee mais defaat ko ba barabam ñu defar ko ba mel na mu war a mel parce que loolu dafa am solo te loolu ab soññe la ci bool gépp fépp kilifa nekk waroon koy wormaal di ko màggal di ko tatagal parce que tey suñu amee lii tey moom moo tax xam naa kàddu yi du gudd comme ni ma ko waxee rek di santaat ñëpp rawet na équipe bi mu àndal ñu ànd ak moom depuis ca suba ba léegi def siyaarin war a def yëpp ba tey ji ak heure bi daanaka ñëpp kenn dellul ginnaaw vraiment ñëpp wuyu si ko ànd ci ak moom toog ci te leen di sant bu baax leen jaajëfal comme ni ko baas waxee kenn amul seen fay parce que tey ji suñ màggalee def fi berne def fi la te gisuñu kenn du am solo mais vraiment nii nit ñi def man wax dëgg si yàlla kawe na sama njortu bu baax di leen santaat bu baax di leen ñaanal yàlla suñu borom lépp lu fi waaye andi ci aajo yàlla na ko yàlla faj ak Cheikh Babacar te gis naa ne borom bis bi jàpp naa ne attan na ko kon nan fasaat rek ñaanal yàlla suñu borom li ñuy mébétu maire ci réew mi yàlla suñu borom kàttanal ko ndax su ko kàttanal ñu ñëpp leen siggi parce que ñu ñëpp topp maire tey li ñu ko topp mooy honneur ngoogam honneur Bawol honneur Sénégal kon nag dañ ñaan yàlla suñu borom yàlla kàttan ci bisab Cheikh Babacar bii yàlla suñu borom yëkkati ko màggal ko ba ñu toog di ko nettaliwaat ay ndomb yu gën a kawe te gis naa ne su ko amee yàlla suñu borom da def tey fii amul luy wuteeti fenn lii rek dal na am xel te sant nañ ci baax a baax xam naa kon damay wàcc kàddu yi foofu rek di gërëmaat Lambaye TV bu baax a baax ñoom tamit leen jaajëfal ci liggéey bi bu baax a baax jërë ngeen jëf. Cheikh Babacar Thiergane Serigne Mor Mané Serigne Aliou Diouf Lambaye ñu ne ko daan Cheikh Babacar Thiergane Serigne Mor Mané Mbaye Cheikh Aliou Diouf Lambaye ñu ne ko daan keroog daleenoo ci ngeen ci pintum Lambaye naa leen danaa leen tàggale tay la xasaay keroog daleenoo ci pintum Lambaye naa leen tàggale tay la laa hawla wala quwwata illaa billaahi sim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaamaaleykum taalibe Cheikh Babacar Thiergane yi yëpp noo ngi leen di nuyu muy góor ñi muy jigéen ñi mag ñi ndaw ñi ñëpp di leen siyaare ngeen di siyaare di bëgg ci jataay bi nga xamante ne moom la ñu yàlla ak Cheikh Babacar boole tey jii nga xamante ne ñun ñëpp noo ko bokk ku ci nekk rek loo ci doon ñi ci des moom rek la ñu ci doon waaye siyaar bi noo ki jiital itam monsieur le maire mi nga xamante ne moo waral jataay bi nga xamante ne jataay bu mucc ayib la ndax ñi fi nekk ñëpp dañoo jéem a topp ci ginnaawam bokk ak moom ay bëgg-bëgg bokk ak moom lu nuy bañ ba taxaw nañ ci wetam noo xamante ne saa bu ne weex na tàll rek la ñu ciy wax waaye ker bu ne ñuul na it nañu wóor ne kukku rek la ñuy wax noo di ko ñaanal nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndax ko gisee lépp loo xamante ne liggéey na ko ci bés bi xool na sedd képp koo xamante ne jullit nga waxuma la nag murit kon ñoo ngi koy sant di ko ñaanal yàlla guddal fanam wéral ay cëram te yokk koy xiwal bi jaay Seydir wu jóot noo ngi siyaare ñëpp nag di baal wax ñëpp di beral nuyoo sang yi nga xamante ne noo nekk ci ginnaawam di staff bi ko dar muy góor ñi ak jigéen ñi rawatina nag kilifa diine yi nga xamante ne teewoon nañu fi léegi
muy sëtu bu Cheikh Aliou Diouf Lambaye bi fi teewoon ak Oustaz Jibril Ndiaye mi nga xamante ne bokk ci waa Daaru ñëpp noo ngi koy ñaanal di ko siyaare kàddu yi moo ko waroon def sax waaye noo ngi sant nag kuréel bi nga xamante ne moom lañ féete muy soppe Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam te ñu bare ci mbooloo mi bokkoon nañ ci yaakaar naa buñ ci tuddee Oustaz Jibril moom mu ngi ci biir diwaan bi ak Oustaz Babacar Taye ak Oustaz Souleymane Diop ak ñu mel ni ñoom ñu di leen jégalu ci kàddu yi tey ñaanal nag conseil concert yëpp yàlla yokku leen ndam bi jaay Seydou Woudia alayhi salaatu wasalaam kon xam naa nu teg foofu sunu baaram comme dafa xaw a guddi rek di ñaanal monsieur le maire rek lépp lu mu mën tey yàlla na am lu ko raw bi jaay Seydou Woudia te lépp na nekk njiglaayam barke sëñ Tuubaa ak boroom guddi gi ndax boroom guddi gi àttan na lépp comme ni ko sëñ Baye Ndiaye waxee moom itam nu ngi koy ñaanal ak yokk bu baax ba yëg ko bi jaay Seydou Woudia moo ko ay magam ñoom ma Ndiaye waaw bàyyiwuñu kenn daal yal na leen yàlla yokk te sàmm leen barke Seexul Xadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Aliou Diouf Lambaye ñu lee ko daal keroog daleenoo ci pencum Lambaye. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf akrami alxalq sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi fi teew bokki taalibe yi bokki pas-pas yi ginnaaw bu nu sante yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala julli ci sangub sang yi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di sant Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim cay jaraw la kalmaam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina ñu ngi leen di nuyoob jullit ak mbokkutu jullitam nuyoob taalibe ak mbokkum taalibeem nuyoob mbokkum deret ak mbokku deretam di ci jiital kilifay diine yi buñ ko tegee ci ku ci mel ni Serigne Cheikh Faye ak Serigne Souleymane ñu jàllee ko mboolem jabootu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane yëpp waaye itam di nuyu ki nga xam ne moom la yàlla dogal moom la ñuy xoolee président de la république fii ci jataay bi waaye fii ci commune bi monsieur le maire Pape Momar Ngom. waaw te kiñaan a ngi noonu moo tax suñ borom waxal ne ndax da ngeen ni iñaane nit ñi li nga xam ne man maa leen ko teg ci seen loxo. man suñ boroom wala man seen boroom maay séddale waaye yéen séddalewu leen ki amit séddul boppam ki ñàkkit xañul boppam kon ki ñaan a ngi noonu yàlla nañ ci yàlla musal ba ca des mooy alxanaatu ca mooy doylu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne aleykum bil xanaati fa inna alxanaata maalun la yanfadu maa ngi leen di dénk ngeen doylu ñu ne ko lan moo tax nga dénk ñu ko mu ne ndax doylu mooy alal ji nga xam ne ku ko am ñàkkatoo dara kon loolu olof naan ko xeebul sa noos kenn dàqul ak noos loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale foofu kon ñaari poñ yooyu laa dégg alaaj Bachir doon ci wax muy am solo loolu nag ñu mën koo gis ci kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu nekkal rawatina monsieur le maire ci li nga xam ne mooy doylu gi waaye tamit li nga xam ne yéene ji ñëpp jàmm nekk rahmatan lil alamina turan ñu ngi ko ci ñaanal bu baax a baax a baax di nuyu itam Serigne Baye mi nga xam ne moom pàkk bi ñu nekk pàkk la bu am solo ndax fii dafa bokk ci bërëb yi nga xam ne suñ borom da koy tudd ci alxuraan mooy ay bërëbu meññeefkaay wax wa jannaatin alfaafan alxuraan tudd na ko ci alxuraan suñ borom tudd na ko ci alxuraan lu bare te loolu wax dëgg yàlla gis nañ ko fii ci it mu nekk jëmm joo xam ne loolu rek moo ko yitteel loolu rek moo ko ñor mu ciy dox waaye mu nekk koo xam ne nii ku am solo la ci liggéey bi ndax dafay faral di déggante ak man lu bari naa maa ngi ngoy wala maa ngi bërëb sàngam wala maa ngi bërëb sàngam gan kilifa nga xam wala kilifa sàngam noo demee ak moom ndax dama faa bëgg a dem ngir sàkku ñaan mu gën a ñaanal commune bi gën a ñaanal monsieur le maire loo xam ne mën na am sax yëg ngeen ko mën ngeen koo ñàkk a yëg monsieur le maire mën na koo yëg mën na koo ñàkk a yëg loolu lépp mu nekk liggéey bu am solo mu koy dox kon Serigne Baye yow itam mi ngi lay ziare bu baax di leen ñaanal di ñaan mboolem ku fi teew yàlla na suñu borom faj say aajo ki nga xam ne moo nekk ci suñu kanam it suñu borom defal ko sutura ak ndam ndax dañuy wax ne kaw suuf sutura suñ borom moo fi gën yàlla nañ ko defal biir suuf yërmande suñ borom moo ci gën ña fa nekk yàlla na suñ borom defal leen ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Aliou Diouf Lambaye ñu ne ko daal
Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Maane Mbay. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziare di leen jox seen yéeguwaay di nuyu suñ monsieur le président Pape Mamar Ngom di ko ziare noonu laa koy defalee ku nekk ci jataay bi rek di jéggalu bu baax ci kàddu yi may yëkkate ndax samay kilifa kese ñoo fi nekk maa ngi koy jéggalu bu baax di wax ne rek comme ni ñi fi jaar liñ ko waxee rek parce que nit ki looy dugg da ngay xaar ba mu doy la ci sama gis-gis. mais ñun liñ doyoon ci moom bañ dugg ci yaakaar naa loolu duñ ci am benn regret parce que luñ xalaatoon ci moom rek lu ko raw moo ngi ci moom ci développement moom nag nit la koo xamante ne nii mënul wax jëf la man dama naan ko doo politicien développement nga parce que développement mooy xool li nga xamante ne nii manqué na nga mottali ko li nga xamante ne nii amuñu ko nga def la tout bañ am ko ñu ko ci remercier bu baax nag di ñaan yàlla rek ci màggalu sëñ Babacar Thiargane bi di ñëw lépp lu ñu fi ñaanal rek mu dal ñu ci barke Seydina Muhammad ñi ngi jéggalu ñëpp nag di wàccee kàddu yi foofu. keroog daleenoo ci pincum Lambaay naa leen danaa leen tàggale tay la xasaay keroog daleenoo ci pincum Lambaay naa leen danaa leen tàggale tay la xasaay keroog daleena boole sol ci wumbal ñi kenn far ba jaagay dërbër. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu mbokku Lambaay ñu ngi leen di nuyu bu baax waaw mbokku Bawol ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax a baax si bis bu màgg bi bis bu tedd bi di bisu sëñ Babacar Ndiaye Thiargane te comme ni nga ko waxee rek suñu nee sëñ Babacar Ndiaye Thiargane wax nañu sëñ Mor Maane wax nañ sëñ Aliou Diouf wax nañ sëñ Mor wax nañu képp kuy kilifa diina bu nekk si Bawol rek tudd nañ la. yàlla daf ñu dimbali nag beral ñu loxo muy Bawol kilifa yu màgg yi nga xam ne kenn du tudd yoonu murit te tudd leen yàlla dajale leen fii tax ba Bawol turam egg fu nekk boo demee ba bitim réew boo demee ba États-Unis nga dem Europe Bawol da nga koy dégg te li ko def kilifa yooyu ñoo ko def ñun nag suñu wax tey du sax gudd wante dañuy sukkandiku rek si ñooñu seen liggéey bi nga xam ne def nañ ko si diine def ko si yoon bi ba yoon bi egg fu mu yegg fii si Bawol ñun ñi nga xam ne ñun ñooy seeni njaboot noonu lañ war a taxawee pour Bawol tamit suxaliku Bawol tam bokk si ni ñuy tuddee dëkk yi développé ñu boole ko si loolu nag gis nañ ñu tamit lu xaw a manqué la lu xaw a dellu ginnaaw la te loolu moom su amee ñun ñi suñu responsabilité la ñun ñi nga xam ñun ñooy doomu Bawol nga xam ne ku si nekk liggéeykat lañ la xamee Bawol boo ko déggee rek mooy ki nga xam ne dafa am jom gëm boppam du xaar kenn si lenn lépp moo koy bëgg defal boppam wante li nga xam ne moo ñu xaw a manqué rek mooy booloo bi nga xam ne moom moo war pour que ñu mën a defar suñu dëkk parce que tamit sa kër bu rafetee nga génn sa dëkk ñaaw tamit def naa du am solo li am solo moom mooy sa dëkk dafa war a rafet nga xam ne kuy dugg si dëkk bi kuy ñëw sa kër buy dugg si dëkk bi gis dëkk bi yoon yi baax mu am courant ndox yi bëri xale yi am liggéey bu ñëwee ba sa kër gi nu mu munti mel dina la wekk dina la naw wante bu fekkee ne bu waree ñëw sa kër balaa muy egg sa kër li muy gis naka sudul noonu la dëkk yi tëli yi du baax dëkk yi lëndëm wala ndox sax du fa am bu ñëwee sa kër gi lu muy rafet day am lu manqué ñun nag defe naa ne taxawaay boobu lañ bëgg a taxaw moo tax appel rek la ñuy def si waa Bawol yëpp ñu xam ne dëkk bu suxaliku waa dëkk ba ñoo ko suxali dëkk bu développé waa dëkk ba ñoo ko développé ñun yàlla dimbali na ñuy wër Sénégal fu nekk dem nañ fa da ngay dem côté Fouta Bakel Kidira da ngay dem ay dëkk yi nga xam ne ay village la pour nga dem fa di nga wàcc télé bi di nga daw loo mat 1 heure de temps wala 2 heures de temps si latérite mais boo xasee ba egg si dëkk ba da ngay gis dëkk bi am na dëkk bi nga xam ne suuf sax amu fa yëpp dañ ko pavé koñ yi dañ ko pavé te boo laajtee dañ waa dëkk ba ñoo ko fa def état def fa dërëm def fa dara loolu ñooñu bëgg nañu seen dëkk wane nañ ne bëgg nañ seen dëkk kon ñun tamit taxawaay bi lañu war a taxaw suñu ay njiit nga xam ne ñu ñooy leader yi ñu jàpp ne ñun bokk nañ si dañu war a tamit am taxawaay boobu
xam ne ñun ñoo war a defar dëkk bi wante nag njiit kese mënul dem te ñi nga xam ne ñoo nekk si ginnaawam jàppale wuñ ko moo tax dañuy bëgg waa dëkk bi ñuy jàppale seeni njiit waxtaan bi nga xam ne sëñ Bassirou def na ko fi muy iñaan sëñ sa Jibril wax ko si muy iñaan loolu dafa war a deñ si sax suñu politique parce que dañoo seetlu ne politique fii Bawol dafa mel ne loolu daf si am da ngay gis nit mu am projet am programme am ñëw nga xam ne lii programme bu baax la wante daf mel ne xolu kiñaan daf lay jàpp ba yow da lay jaral nga koy yàq di wër di yàq te loolu projet boobu bu antoo du moom moo si jariñu yow yaa si jariñu say askan ñoo si jariñu say doom ñoo si jariñu loolu la ñu bëgg rek ñu bàyyi si xel bu baax a baax ñun liñ fiy indi liñ fi bëgg a indi ñun nag suñuy morom su may wax man du man kese may wax am na ñeneen nga xam am na ay projet peut-être yu ëpp solo man projet yi nga xam maa ngi koy indi fii pour askan wi la pour askan wi jëm kanam la donc dañuy ñaan askan wi yëpp ñu xam ne ñun ñoom la ñuy liggéeyal ñoom ñoo ñu sas ñoo ñu jox responsabilité bañ am fitu ne dañuy indi ay projet fii donc dañu war a jàppale si loolu wante ay parparloo baax na ku nekk fu la neex nga far wante da nga war a jàpp ne loolu bu élection bu jegee mun nga def la ne mais bu élection weesoo ñu war a liggéey dañu war a bàyyi politique ñu liggéey defar suñu réew ñun ñoo ko war a defar wante da ngay politique élection romb nga continuer di politique ki nga xam ne peut-être àndoon ak moom lépp lu mu def nga xëpp si suuf amul solo amul njëriñ dañuy ñaan fépp nag li may wax ni Bawol yëpp laa koy wax du Ngogom kese Lambay Caxar Reefaan Gaawaan yëpp a si yem loolu dama bëgg rek ñu bàyyi si xel bu baax a baax ñun ñoo moom suñu réew ñun ñoo war a defar suñu réew ñun lépp luñ fi def li ñuy wax nii tey di ko wax ne ñoo ko fi def diggante mexeeg defar suñu bopp lañ ko defaluñ ko kenn defaluñ ko Massamba defaluñ ko kenn ñun ñoo bëgg yiiw ñun ñoo bëgg njariñ ñu koy def kon képp ku taxaw loolu nga war a taxawee wax nañ fi ay liggéey yi nga xam ne ay doomu dëkk bi ñoo ko fi def ñoom gëm-gëm boobu la ñu am donc loolu la ñuy appel boobu daal la ñuy wax di ko woo képp kuy bool ñu xam ne sa kër baax na wante defar dëkk bi tam dafa baax te defar dëkk bi nag ñi nga xam ne ñoom lañ jiital ngeen jàppale leen pour que ñu mën a defar dëkk bi ñun suñu mbëbët suñu ambition moom mooy fépp fu ñuy tudd dëkk ñu tudd fa Bawol fépp fu ñuy tudd leader ñu tudd fa Bawol bu ñu demee ba samp suñu ndënd ne dañu bëgg a nekk président de la République du Sénégal parce que dañoo gëm ne ba fu yeneen dëkk amee ay président la bi ñun tam Bawol tam war na am président la loolu nag lañ si jublu pour yóbbu turu Bawol fi nga xam ne si kaw a kaw kon loolu daal moom mooy li nga xam ne message bi bëggoon nañ ko sànni rek si bis bu tedd bi bis bu màgg bi nga xam ne mooy bisu sëñ Babacar Ndiaye Thiergane mais aussi nekk bisu indépendance suñu fête indépendance mu tombé muy 4 avril ñu fête ko si suba def défilé bu am solo si département bi di sant vraiment préfet département Bambey nga xam ne moo ko organisé élu yëpp ñëw ñu def défilé civil ak militaire won xale yi ni ñu war a bëggee seen réew ni ñu war a fonkee seen réew li nga xam ne moo ñu boole muy un peuple un but une foi nga xam ne mooy benn réew benn gëm-gëm benn jubluwaay loolu ñu koy jëmmal drapeau bi nga xam ne moom lañ bokk ñun ñëpp ñu xam ne ñun mooy suñu référence ñu koy sargal loolu moo doon message bi tey si défilé bi tombeek bis bu tedd bi tombeek tamit li nga xam ne man personnellement daf ma concerné muy sama anniversaire sama sëriñ la sëñ Abdou Karim Mbacké Falil di ko ñaanal tamit suñu borom guddal fanam saa bu gestoo gis ñu si ginnaawam di ko ñaanal kilifa diine yëpp dañuy sant wax dëgg yàlla équipe municipale bi nga xam ne ñooy ànd ak man saa su ne ñi fi toog ñëpp wax nañ ko bàyyi seen yitte bàyyi seen lépp ànd ak man depuis si suba ñoom ñoo ma fi jiitu ñëw ànd ak man ba léegi c'est tant que ñibbiwuñu du ñu dem dañ leen di sant ma nekk fi ñàkk fi ne am na liggéey yu bëri nga xam ne dañ koy def jël seen initiative bopp di ko def di defal nag mention spéciale chef de cabinet Mbaye Ndiaye nga xam ne depuis biñ ko falee mi ngi taxawaay bi nga xam ne mooy taxawaayam parce que chef cabinet dafa am solo si cabinet maire parce que mooy gérer lépp luy aspect politique moom moo koy gérer secrétaire municipal moom mooy gérer tout ce qui est administratif mi ngi def liggéeyam wante aspect bi nga xam ne politique mooy relation yi nga xam ne moom la maire war ak population yi loolu chef cabinet moo koy def tey wax dëgg yàlla mi ngi koy doxal li mu war a doxee ñi nga xam ne conseils yi nga xam ne ñooy ànd ak moom équipe bi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom Moustapha ñoom ñëpp ku si nekk ñu ngi koy jàppale si liggéey boobu di ñaan suñu borom gën ko may ndam confiance bi nga xam ne am nañ ko mu gën ko mérité mais aussi résultats yi nga xam ñu ngi koy xaar si moom mu gën a am résultats yu ko ëpp noonu lañ koy ñaanale équipe bi yëpp sama cabinet Ami Mar mi ngi fi ñëpp gis nañ taxawaayam mbégte bi nga xam ne ñëpp am nañ ko si moom ndax tànkamawul dara
mi ngi def liggéeyam nu mu ko war a defee mais képp kuy responsable politique nga xam da nga ànd ak man gëm ma gëm li may liggéey gëmoo man en tant que Pape Ngom mais objectif wala ambition bi nga xam ne moom la ñu bëgg moom nga gëm man sama personne bi amul importance mais fan lañ bëgg a yóbbu dëkk bi moom lañ gëm moo tax ñu ànd ak man ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm wax di leen xamal tamit que ni li ma wax rek seen bopp la ñuy liggéeyal parce que ku si nekk boo fii ma toog boo fi toogoon di nga jéem a def lu ëpp li may def kon boo koy def nii ànd ak man sa bopp nga koy defal mais dafa rafet jub ñu ànd si ngor si teraanga si yéenante jàmm donc da ngeen si sant bu baax a baax ñi ñëw ñi ñëwul ñëpp wax dëgg yàlla ñu ngi sant ñëpp képp kuy responsable si commune Ngogom mais génn nañ ñun commune Ngogom ñu ngi si département bi foo dem am nañ fa ay nit yi nga xam ne wax dëgg yàlla ñu ñuy taxawu di ñu jàppale parce que gis nañu ne ñun am nañu ambition bëgg nañu yóbbu dëkk bi fi nga xam ne ñun kese mënuñu ko il faut ñu ànd ak ñoom donc ñu ngi leen si sant bu baax a baax kilifa diine yi ñëpp la ñuy sant fii mexe fi ñu jógee sëñ Amdi sëñ Fallou mais xalifa sëñ Mbay Mariama ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant mais su ma waxee ñoo comme ni ma ko waxee rek noonu la ñuy santee boo duggee mbëri bu nga dugg njaar ga kilifa yi fa nekk yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal gudd fan ak wér imaam yëpp mbébét bi nga xam am nañ ko si Ngogom suñu borom dimbali ñu def ko mbébét bi nga xam am nañ ko si département suñu borom dimbali ñu def ko incha allah ñu ngi leen jox rendez-vous si diir bu gàtt projet bi nga xam ne def nañ ko muy projet ndox bu neex bu Ngogom bi pare na dinañ ko inaugurer incha allah rabi waxtaan ak askan bi parce que bii mooy suñu 3e forage suñu yàlla dimbale am nañ yeneen mbébét yi nga xam ne am nañ ko wante si jour boobu dinañ gën a leeral li nga xam ne bëgg nañ ko def si commune bi bëgg nañ ko si département bi si wàllu infrastructure mais surtout si wàllu développement socio-économique mooy fexe ba suñu ay ndaw nga xam ne ñoo nekk marchand ambulant Dakar ñoom ñooy dugg si géej gi ñu mën a toog seen dëkk di liggéey seen dëkk di tedd seen dëkk di njariñ seen askan se duñu génn donc loolu lépp am na ay projets yoo xam ne ñu ngi siy liggéey bu diir bu gàtt dinañ leen ko gën a leeralal incha allah rabbi ñu ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp di wax yàlla nañ ko fekk at yu bëri asalaamaaleykum wa rahmatullah